wéy juróom bu jigéen mooy soxna Ndey Mariam Si mi nga xam ni Sëriñ Moustapha Si Jamil radiyallaahu anhu moo ko jur te sëñ Moustapha Si dañ ko jëkk a gis ci doom moom Alaaji Mansour gëmewu ko nangu moom Alaaji Abdou gëmewu ko moom itam nangu ñépp bëgg ko waaw kon kii su ko neexoon day tiitaru ni man kat am naa aqidatun bi janaaxayha natiru ila daaril kamaali ila daaril amaana su ma neexee di may firi laaf bi ni Sëriñ Bay Abdooy sama baay Alaaji Abdou jur ko Maodo jur ko Ndey Mariam Si mooy sama ndey sëñ Moustapha Si jur ko sëñ Babacar Si jur ko Cheikh Al Hadji Malick jur ko waaye wanewu ko macha allah yombal boppam tabaarakallah yaatal ñëpp man nag dama mel ni sama doomu bàjjan ndax nag sama sëriñ la waaye nijaayam laa ndax yaayam bu ñu masaan a ganee ji sëriñ Moustapha radiyallaahu anhu ma ànd ak sëñ Moustapha Si bu ñu demee fan yooyu bis bu nekk sëñ Moustapha xar la ñuy reyal maamam def na ci man lu yéeme ndax dañoo dem fekk ma war a xëy defi examen ma ni ko man de dama war a defi examen suba Thiès kon il faut ma dellu Thiès def examen bi mu ni ma dinga at mi ma ni ko ñaanal moom mu ni ma dinga at mi loolu la moom ma dem ma nekkoon premier du centre nekk major de ma promotion kon bu la neexoon si Malick nga tiitaroo ko baax ko waaye nag wa tabaarakallah kon nag xayaakumullah wa dumtum kama dumtum wasalaamu aleykum wa rahmatullah comme yaa ma ko joxoon nag ma delloo la ko nga yewi kaw la ne mi ngi bëgg a wax loo xam essayé leen ko ne ñaan gii mu koy ñaanal maamam moo ko ci te nee na ku ko ñaan loo ci ñaan mu naw ne muy ñaan ñun ñëpp ñu boole suñu yéene ko sëriñ moom daal bu fi kenn tudd sa soxla waaye ku sa soxla faju foo ma fekk poñe ma loo ma laaj ma jox loo ne ñaan bi mooy fatiha ayatul kursi qul huwa allahu ahad falaq ak naas ne boo demee nag ci Sidi Mbaay danaan man kat la ma jàng mooy addu bi bismillahi wal masaani wa ayatil kursi zil maani wa suratil ixlaasi zit tamjiidi wa man daa bi zi te zi jooju fatiha la ayatul kursi qul huwallahu ahad alal yaqiini nga wóolu ko yu jot bi maanaam minal matin kon falaki ak naas ak ñetti salaatul fatiha waaw lu ko ci dugal léegi ne maamam turandoom moo wax ni Cheikh Seydi Aboubacar Sy moo ko waxoon ni ko bu ngeen ko jàngatee dee leen ci boole falaki ak naas ak ñetti salaatul fatiha ndax Sëriñ Abdou ñeenti bëri koy ñeexaan waaye loolu yàqul njaayum gerte waay ne ndax xam ngeen li mu wax bëri koy ñeexaan ñeenti bëri koy ñeexaan
waaw nga bàcc sa gerte ba sol say saak dellu ca ngar ya jeexaat ca ba am ca ñeenti bërigo di ko boole ci njaay bi waaye loolu ndax yàq na njaay mi mooy defar loolu mooy falaxi ak naasi ak ñetti salaatul faatiha